rahmatullah yéen ñi siiw ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee rek dañu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye mu ñëw wax ñu lan mooy njariñu grenade waaw tey moom grenade la ñuy waxtaane muy fruit boo xamante ni am na solo trop tey am na fii ci réew mi waaw ñu bëri di ko gis am ñoo xam nag xëy na sax duñ ko consommé ndax fii Sénégal bu bëri fruit yoo xam du leen du neex majorité voilà te donte day baax loolu nag nit ñi xam ferñeent yi ci nekk ba tax ñu buñ ko gisatee mën ko jël di ko consommer dana ci baax waxtaan bi na comme ne ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye mooy borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar xam-xamam jëm ci gàncax yi nekk ci réew mi tey faj xam-xam ci loolu jëm muy li ñu naan médecine traditionnelle di tradipraticien tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo comme niñ ko annoncé léegi grenade lañ bëgg xam maanaam di ko consommer di ko lekk lan ban njariñ lay indi ci wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape maa ngi leen nuyu di la ziara di nuyu sunu mbokk internet yëpp di leen ñaanal rek sunu kàddu yi fekk leen si jàmm ak salaam amiin di ñaan yàlla rek lépp luñ fi joxe aussi yàlla barkeel ko ñu bañ cee gis sunu bopp amiin yaa rabbi loolu rek moo ci am solo grenade lu am njëriñ la Pape xam naa ni su émission bi jeexee ñu bëri di ni nga ko faral daan waxee rek dinañ xam njëriñam daal waaw dinañ ko gën a jox beneen dayoo donc bu ko defee grenade dafa nekk fruit boo xam ni Pape njariñ yi ëpp na niñ ko yaakaaree sax waaw nga njariñ yi buñ ci développé ëpp na niñ ko yaakaaree xam naa ni suñ ci bare damay yaakaar ne dina am ñu dem wuti tool yi grenade si la ko waaw si la ko lu mooy non scientifique mooy le punica grenatum mooy non scientifique bi mu nekk garab goo xam ne wax nañu ci dans les recherches am na plus de 20 vitamines yu ci nekk kon déjà rek foofu xam nga ni baax na baax na kay waaw plus de 20 vitamines am na vitamine A B C B6 B9 ak yu demee noonu bëri na am na ay calcium ak fer magnésium ak yu demee noonu donc yooyu yëpp am na ko mais dafa riche en antioxydant te antioxydant boobu dafa élevé dafa bari ba mu ëpp ci moom te antioxydant boobu toujours lu ci bëri moom la ñu soxla ci garab pour mën a faj yenn feebar yi moo tax ci recherche yi ñu bëri gis nañ ni moom dafa baax ci wàllu cancer waaw ku koy consommé waaw ku koy consommé doo am cancer am na benn étude bu mos a gis benn def naa ko mooy japonais la xam ne defe naa moom bokk na ci garab yi ñu faj ci cancer grenade ci la bokk jus de grenade donc jus bi waaw jus grenade defal ko jus di ko naan par verre donc dafay dimbali ñi nga xamante ni amaguñu cancer ba mën na am duñ ko am prévention c'est important mais ñi nga xam ne ñu am cancer de sein xam ne ñu am cancer de sein ñoom it buñ koy jël yàlla mën na leen ci dimbali ba cancer boobu mën na fa jaare wér ñi nga xam ne ñu amee cancer de poumon waaw tamit bu ñu jël jus de grenade yàlla mën na fa jaarale ba mën nañu wér comprendre ñi nga xam ne dañu amee mauvaise digestion nga xam ni duñu digérer bu baax pour ñu reesal day jafe donc bu ñuy am jus de grenade bi di ko naan dañuy dem ba reesal boobu daf leen di commencer di yomb ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol même bu dee cholestérol bu ëpp bu élevé ñu am jus de grenade boobu di ko naan day dem ba dindi cholestérol boobu donc moom doom bi ngay jël rek def ko jus di ko naan ñi nga xam ne dañoo amee infection waaw que ce soit muy góor wala muy jigéen ñoom bu ñu jël jus de grenade boobu yàlla mën na leen dimbali ba infection boobu mën na dañ jus de grenade toujours ci lañ nekk ñi nga xam ne dañuy amee perte de cheveux prématuré nga xam ne seen cheveux yi seen karaw yi day dagg ci daggin bu am xam nga nuñ ko mën a expliquer ba day ruus donc bu ñuy am kii grenade bi jus bi di ko naan moom it yàlla mën na leen cee dimbali ñi nga xam ne dañoo amee arthrose
muy tànk yu metti wala yu demee noonu mën nga wax indi xeet boobu rek wala ay articulation yu metti moom it baax na ci ñi xam ne dañu bëgg ci wàllu kàttanu sëy des maladies des kii aphrodisiaque maanaam di yëg seen bopp ci wàllu sëy bu ñu amee jus de grenade boobu baax na ci ñi nga xam ne dañu amee ay góom bëgg mu gaaw a cicatriser wu suñuy naan jus de grenade day accélérer la cicatrisation bi maanaam pour góom bi mën a tëju day yomb donc di ko naan bu amee góom day gaaw wér waaw bu fekkee yaa ngi naan jus bi dafay gaaw boo koy naan aussi day prévenir day prévention la ci les maladies de la peau les cancers de la peau ñi xam ne dañu am cancer de la peau c'est-à-dire buñ koy naan wala amaguñ ko buñ koy naan yàlla mën na leen dimbali ba cancer boobu cancer de la peau du leen dal duñ ko am dafa naa yooyu xeet cancer yooyu ñu fi lim rek dafa naa jar na lu nekk bien sûr ak ko xam cancer boobu jar na ko waaw di ko consommer waaw les maladies cardiovasculaires mooy les maladies yi nga xam ne ci wàllu xol la yëpp jëm ci dënn bi ci xol bi yëpp boo amee jus de grenade daf la ci dimbali bu baax donc ñu koy amee di ko jël di baax na day renforcer ay yax aussi jus de grenade day maanaam ñi xam ne seen yax yi dafa nooy wala yax yi dëgërul donc bu ñu koy jël da koy renforcer dëgëral yax day renforcer les articulations maanaam articulation mooy fu ñaari yax yi daje boo xam day yëngatu nii quoi donc loolu la ñuy wax articulation muy tenq yeeg mbagg yeeg o yeeg coonco yeeg yooyu hache yeeg yooyu fu ñaari yax daje daal foofu lañ loolu la ñuy wax articulation daf koy moom da koy renforcer day maye perte de poids exemple ñi nga xam ne ñu bëgg perte de poids tamit mën nañu jël jus bi mais li ñuy wax tamit mooy bu ñëwee ci xob yi loolu jus bi la exemple donc jus bi ñu defaree ci fruit bi voilà donc yooyu yëpp daf koy faj wala nga lekk fruit bi directement ñooy am rek waaw am na ay doom waaw boo ko kii day ay ndox moo koy war am na xoox mu ndaw buy nekk bi nga yàgg xoox yi waaw xoox yi da ngay waaj yàbbi dinañ ci ñëw ci xoox yooyu léegi bu ko defee boo ko mënee def jus nga di ngay lekk grenade waaw directement donc baax na ci li tey li nga bëggoon a am di nga ko am bu fekkee ni koo xam dafa am problème jafe-jafe ci wàllu nelaw nga xam ne nelaw du nelaw wala nelaw yi normalul day dagg yu demee noonu insomnie su amee xobu grenade di ko infuser di ko naan dina nelaw ba yandoor ki nga xamante ni dañu am problème digestion aussi su fekkee xëy na amul problème amul doom bi le jus bi bu amee xob bi aussi infuser ko di ko naan digestion boobu dina dem ba yombaat ko ñi nga xam ne dañu am problème estomac aussi jël kii bi xob bi daf ko infuser di ko naan diabète am na benn recherche bu ma ci musa def am na fu ma essayé moo ko def il faut que wax ji leer tamit waaw mais gis naa ko ci tubaab yi xaw ma dëgg la am def mais ñi diabète lañ ko essayé après lu gis ñu wax ñu ne xob yi mën na ko faj en 45 jours xobu grenade waaw mën na faj diabète ci à peu près diabète de type 2 surtout mooy en 45 jours 1 mois et quelque wala 2 mois exemple waaw bu dee 3 mois sax baax na waaw mais ñi am diabète de type 2 aussi mën nañ koy essayer tamit xool ba xam qu'est-ce que ça va donner c'est-à-dire tubaab bi foofu la ñu rew dañuy expérimenter mais ñun nag duñu expérimenter dara dañ naan waaj ak kii day wax rek wala nangam ak nangam loolu foofu la ñu rawee nu mu koy utiliser kay baxal di ko naan dose bi na koy infuser rek di naan ñaari kaas ba 3 kaas ci garab pour lewet la boo xam ne moom naan bi gi amul problème voilà donc mën nañ ko ñu amee diabète bi yëpp sax mën nañ ko essayer xool ba xam lu muy joxe noonu lay demee quoi donc bu ko defee Pape donc gis nga kon grenade bëri na njëriñ mais li ñuy wax tamit toujours ci doom yooyu nga wax dafa xaw a toxique aussi ak écorce bi xas bi yooyu tamit jarul di bari li ci waaw bu dee xob yi moom nit ñi mën nañu baxal naan amul problème waaw mais bu dee doom yi da nga koy am no modérément daal bu dee doom yi waaw boo ko mënee dindi doom yi maanaam ak xoox bi ci biir waaw saal bu ndaw d'accord pour que nit ñi bañ ko lekkaale waaw kay d'accord dañu lekkaale dafa toxique
on a précisé. te grenade dafa nekk doom boo xam ni fruit boo xam ni c'est un peu miraculeux. dafa nekk fruit boo xam ni maanaam boo demee ci chrétien sax surtout ñoom dafa naa am na ay. waaw. maanaam am fu ñu ko teg seen église yi quoi. waaw am fu ñu ko teg seen église yi. donc bu ko defee parce que dafa bëri ay ferñeent am na lu ñuy wax des flavonoïdes. am na kératine am na des polyphénols. donc vitamines yooyu mu am yooyu yëpp. moo tax mu baax ci genre cancer yooyu. même ba ci cancer prostate. ñi ko am bu ñu amee jus bi di ko jël da baax na ci. su fekkee tamit xob bi kii bi ñi nga xam ne mënuñu am xob bi tamit bu ñu jëlee jus bi. ci diabète bi ñu doon wax sànq baax na ci. ñi nga xam ne dañu am perte de mémoire nga xam ne dañuy yàgg seen xel yi absenté wala yu demee noonu. su ñu am jus bi tamit di ko naan. baax na ci dina leen ciy dimbali. ñi nga xam ne dañu am les maladies rénales. nga xam ne ci wàllu rein ak yooyu ci feebar boobu la ñu am. su ñu am jus boobu tamit di ko jël di ko naan. baax na ci mais comme ni nga waxoon Pape Sànq rek. ku amul jus bi tamit am doom bi. di ko yëy. infertilité masculine. maanaam góor ñi nga xamante ni xëy na mënuñoo am doom. wala doom doo leen a tëj ci côté góor ñi naan la waxuma jigéen ñi. bu ñu am jus de grenade boobu di ko naan baax na ci yàlla mën na leen dimbali ba dinañ njaboote comme ni ñu ko waxee woon rek 2 cases ba 3 cases. ci journée bi. ci journée bi waaw. donc wax ñu tamit faj boo xam ne benn kaas ngay jël du lay demee noonu. il faut qu'au minimum nga jël ñaari kaas ba ñetti kaas. lu mu gàtt soo amul ñetti kaas nga am ñaari kaas. waaw di ko naan ci journée bi yàlla mën na la ci dimbali. d'accord donc yooyu daal la ñuy indi woon ci. grenade macha allah am na solo grenade. xam naa ku ci defoon kii mën nga ci faj cancer ci lu gaaw defoon ay recherche mën nga ci trouver c'est-à-dire moo tax man li ñu war a liggéey dafa bari ba nga xamante ni. parce que yaa ngi ne antioxydant yi moom ku ne xam nañ ci côté boobu daal dañuy efficace ci genre feebar yooyu. da ciy efficace. non dafa naa ni mën nga ne daal gis naa ñu tubaab boo xam ne. dafa naa xaw ma japonais la defe naa. xaw ma ban xeet la mais ci recette yi muy fajee cancer. grenade bi bokk na ci. waaw grenade bi bokk na ci. donc grenade jar na bàyyi xel daal. bien sûr xam nga antioxydant yi man si li ma si xam dañuy toujours day favoriser day régénérer day tax daal cellules yi gaaw a màgget. wala boobu da leen di may doole daal. defaraat leen. te cancer day néewal doole ay cellules. ay cellules la rek cellule xoolal boo xoolee loolu dafa lu logique la waaw cellule la cancer moom cellule la rek. des cellules cancéreuses ak des cellules yu normales yi. voilà donc bu ko defee noonu lay demee. ki day defar ay cellules kii day yàq ay cellules. waaw kay waaw. donc bu ko defee gis nga. loolu xel na ko nag. man nag mooy non Pape gars yi non bu defoon recherche dañu am lu bari Sénégal. lépp mën nañu koy fajee Sénégal man loolu laa gëm man dama ko mos a yàgg gëm. dëgg la saa dina ma sàmm. dina ma sàmm de. li may faral di wax nag xam nga Sénégal. mën na yor àddina bi yëpp. mais loolu nag ngëm-ngëm lay nekk. dëgg la c'est-à-dire il faut nga am. gëm-gëm la il faut nga am ñu ko gëmandoo ak yow mën koo liggéeyandoo ensemble. dëgg la dafa am benn paa bu ma mos a wax yàgg na. li ma lay wax ni paa bu am baatin. bi may gëstu xam-xam ci baatin. dafa mos a wax ñi ma ñii duñ nekk président de la république. kenn ci moom mi ngi politique ba léegi du ma ko tudd. fan nga mi ngi politique ba léegi mais am na sama xarit bu nekk ci moom. dama ne ko sa waa ji du mos a nekk président de la république. Idriss Seck la. kay Idi la. waaw mu waxoon ma Moustapha Niass. waaw ci yooyu jamono. ñu baal ma nag dossier bi du politique de. dafa am da ngay leeral rek waaw amul mooy leeral. ki ma ko wax mag la te nitu baatin la. lu ñëw lu bëri dañ ci daan waxtaan. lu ñëwul ci jamono te lu mu la wax du dañ. waaw mun ma Moustapha Niass. Djiboka. Ousmane Tanor Dieng. des na keneen de ak Idriss Seck mi tey. ma duñ nekk juróom la ma li ma doon kenn ki naa xaw a fàtte. yàlla def ñuy dem. Ousmane Tanor yooyu gaañu na. Djiboka gaañu na. Moustapha Niass defe naa maa retraité politiquement def naa ñëpp daal Idi moo ci des. Idi moo ci des kon li mu waxoon mi ngi bëgg a te bu ñu koy wax bu yàgg na c'était 2000 la ko def naa sama juróom. année 2000 xaw ma 2002. ñaari année yooyu benn la ci. bien sûr kon loolu yàgg na. Idi fi Macky waroon a foloo la. fi waroon a foloo la Macky foloo. foloo wax wala te fi mu ne nii yaakaar moom mu buux Sonko toog du yow. mënta nekk yàlla nga yàlla dimbali. waaw léegi pour war na ni baatin dafa am. mais pour war na ne mu ni ma. ci jamonoy wëlbatiku ji leen lañ toll. wëlbatiku leen. wëlbatiku leen. waaw nañu ci lañ toll waaw wëlbatiku.
comme ñu la wëlbatiku ci lañ toll. comme nit di dem fenn ba yàgg jékki-jékki ñu ne ko wëlbatikul. waaw man fi nga jógee nga war a demal. waaw kay nee na ma jamono yooyu lañ toll. mu ni ma nag gis nga ab rang bu ñu rangee. déglu ba lu baax la ma ne bu ñu rangee ki jiitu woon ñëw ba ci ki nekk ndaare. su nee wëlbatiku leen ki nekkoon ndaare mooy nekk pay. bien sûr effectivement. su nee wëlbatiku leen. bu ñu defee sens contraire. waaw ki nekkoon ndaare mooy ki nekkoon pay nekk ndaare. muy moom jamono yooyu lañ toll. c'est-à-dire ñun bu ñu wëlbatikoo te gëm suñu bopp. lépp ñoo koy diriger. dëgg la c'est vrai. c'est vrai te pourtant Pape la preuve est là. wax na dëgg de. or baa ngi fi. zircon baa ngi fi. ñun liñ am France amul. France amul dara. ressources humaines la dañoo. waaw te ñun am nañu ressources humaines la population est jeune. am nañ ko waaw. am nañ suuf. am nañ or. am nañ zircon. pétrole lañ am na fi. ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Pape moo keroog maa ngi dégg ci audio yi. ngay wax sëñ Abdou Assane Salam. sëñ Assane Salam waaw Assane Salam. Assane Salam. góor gu yéeme Pape. waaw xam nga ko. non miinuma ko mais dama daan déglu ay. ok macha allah ay waxtaanam. non kooku dundutu fii. non dundutu fii dafay ñëwoon noonu. waaw kay bu dee xam nga histoire am. dundutu te mos na seeti Jili Mbay Louga. bi mu egsee ngaay bët yi da doon jooy parce que or bi mu ci gis. waaw c'est vrai ci jamono yooyu. ci jamono waaw mu ne wax nii dañ ko jàppoon quoi. waaw mu ne or bi mu gis côté boobu. waaw côté ngaay beeg yooyu. moo kii bëtam ba mënut a xool. waaw effectivement. waaw moo waroo exploité bi ko ba léegi. déedéet kenn xamul exact fan la ko gis foofu. te ma nga fa de. waaw c'est du see. parce que moom moo daan wax ni nit ki ma nga àllaaxira ña ngi koy mbugal. waaw di yëg lii la defoon di yëg lii la defoon. waaw xam naa ay famille xam nga bien sûr. naa ci def ay vidéo de. boo joxe woon. yéemal woon. wax boobu may wax ni jata saxa xamataaxa waa udan jëmi xalaat mi daa leen fotama saadi. waaw moom moo ko joxe woon képp koy def doo paralysé. waaw. jox ko gars yi jox ko gars yi nga wax ko ndànk ñu gars yi. joxe naa ko joxe woon naa ci vidéo wala joxe woon naa ci vidéo bi. mais waxaat ko répété ko rek du doy. donc kooku histoire am dañ ko waroon di jàngale. waaw même nitu yàlla yi nekk Sénégal yi yëpp. nga xam ne koo ci ziyaara. am yool bu nekk wax na ku nekk fa nga tëdd. boo ko demee ziyaare ko yool bi ngay am yool ñii yoolu ñeent fukki at di ko am ñii yoolu ku dem màkk. yoo xam nit ñi xamuñu woon ne ay wàllu yu lañ. ay wàllu yu lañ ñu gaañu. ñii ñi ngi Yoof ñii ñi ngi Cambérène ñii ñi ngi Tivaouane ñii ñi ngi Touba ñii ñi ngi Njaaréem. ñii ñi ngi Malika. mu ni ñëpp mu indi leen wax leen kenn ku nekk boo ko ziyaaree yool bi ngay am ci yaa ngi ma ne kuy am ku jaamu yàlla ñeent fukki at wala nangam ak nangam. am ñoo xam ne koo fa ñaan yàlla nangu. ci ñoo xam ne dund nañ ci seen biir société ba génn àdduna kenn xamul woon ni noonu lañ toll ci yàlla. waaw kenn xamu ko woon. moom mu ñëw feeñal ko. voilà ñi nga xam nag nit ñi xam nañ leen moom doon soo xam mais ñi nga xam ne dañoo dund si laaxatu ci biir nit ñi. waaw ba génn àdduna te nekk ay wàll yu kenn xamu leen. bu leen doon ñëw si almeeri wax ko pour nit ñi xam. ku yéemaloon kooku moom man ma ngay am na jour may xalaat ba yàgg ma ne kii bi ñu doon wax ñi dañ naan xudar ñi naan xadir façon tur bu ne dañ koy waxee. voilà man sama xel may xalaat ma ne est-ce que du moom la. est-ce que du moom est-ce que du moom nee na ñëwoon na jamonoy xadar man waaw ay jamono ma xalaat ma ne est-ce que du moom sax. ci xare Badar. ñëwoon na nee na mu ngi ci xadar ba. ah mu ngoog ci xare Badar. waaw ku yéeme la. yéeme donc kooku benn affaire la. benn affaire yàlla daal dafa bëri ay miracle quoi. ay miracle voilà. nettali nañ ma benn histoire Pape xaw ma vidéo bi dina fi xajam de mais jarul sax ma koy nettali parce que moom ay mbiram kenn mënu ko nettali dafa bari. waaw dafa. mais li muy wax lépp daal maanaam day am après. waaw moom day loolu wax yow fa nga nekkee xale. loolu nga doon def loolu la lay. loolu lay def da lay wax loo xam ne lii maanaam yow da lay leen lii moom nit mu war koo mën a xam. waaw si logique nit waru koo mën a xam. waaw mu wax la ko. waaw wala mun la yow nitu safara nga. waaw parce que def nga nangam ak nangam ak nangam. waaw nit ko loo xam ne da lay yow kese yaa ko xam mu wax la ko. en fait am na koo xooloo mu ne moom dane maanaam li muy wax mu ne yàlla moo ko koy xamal ba pare di ko wax loo. du wax lu ñu ko wax loowul. comme nit ñi daan dem pour sauver leen. day nekk nit koo xam ni peut-être xëy na am na action yu baax yu mu def mais am na tamit yu bon yu mu def yoo xam ne mën na koo indil gàllankoor la. yàlla xamal ko ni kii lii la def pour mu wax ko solution bi mu ñëw wax la nga reconnaître wax la nangam ak nangam ngay def yàlla jégal la ko. comprendre nga wala mu ñëw fekk nit comme génn àdduna
te peut-être ñi ñoo leen yaakaar xëy na am na yenn kii mun leen kii man am na ay sëriñ yoo xam ne dañuy nekk ay nitu diine yoo am nit ñi dañuy dem di leen ziar ak yooyu mu ñëw wax si ñoom ay wax yu gannaaw après ne nañ leen defal nangam ak nangam pour yàlla jéggal leen waaw moom di dëgg la daan jaar wax ma daan fa yàlla li ko yàlla wax la lay wax macha allah boo waxee nag ba pare toujours dina am bu ñu ko laajee solution mu wax la bu ñu defee nangam yàlla jéggal waaw bu dee nit ki mun la boo defee nangam yàlla jéggal joxe na ay ñaan yu bëri am solo ci domaine yooyu waaw macha allah mais ñun ñoo gëstuwul rek waaw heureusement sax xëy na léegi gars yi ñu ngi commencé di partager nank ay mbiram waaw ci ginnaaw da nga doon déggee nettali rek mais léegi sax ak internet bi waaw ñu ngi commencé di ko kii bu baax quoi mais ku yéeme la woon macha allah yal na yàlla yokk leen dafay sauvé nañu bari en tout cas waaw ma mission am la woon tamit quoi waaw sauvé nañu bari kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax xam naa vidéo grenade bi foofu lañ koy yemale ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf